xoolee adduna bi ci jamono bi ñu toll nii am na lu toll ci 7,7 milliards ci ay nit waaye tamit baax nga ci nit yooyu am na ay siif am na ay chrétien am na ay jullit yi nag ñu ngi toll ci environ 2 milliards ci ay nit ca pourtant l'islam mooy diine bu mujj a wàcc ci àdduna te bi mu wàcc ci benn nit lekk la doole woon muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad nag ba muy jot islam fekk na waa Màkka ay xaram rek naan jaamu yaakaar ne ay yàlla yu bari ñoo am te Muhammad moom diine bi mu andi mooy laa ilaha illallah maanaam yàlla kenn la moo tax bi mu ko bëggee imposé Màkka waa Màkka xeex nañ ko façon xeex bu ne ñi koy sànni ay xeer di ko dóor ngir rek islam bañ a dem ci kanam waaye teewul am na ñu ko toppal Màkka topp ko ci diine bi islam ni muy ñëwee ba Médine jël Arabie Saoudite yëpp di dem ba ñëw Afrique ñëw ba Sénégal waaye ba xam nga tamit l'islam nan la def ba ñëw Sénégal te bu nekk ay jullit dañ sant ñii nii ku ci mel ni Omar Foutiyou Tall Alxaaji Malick Sy Serigne Touba Maam Limaamu Laay Baay Ñas ak kilifa diine yëpp rek ndax ñoom ñoo xeex ba suñu maam yi bàyyi jaamu ay xërëm nekkaat ay jullit seen combat nag dañ nañ ci lu metti ku ci mel ni Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi sanc dëkk bi di Touba en 1887 si la ko tubaab bi jàppee yóbbu ko ci benn kaso bu nekk Saint-Louis ndax lan nit ñi commencé nañ ko topp ak xeex bi muy xeexal l'islam fii ci Sénégal après loolu en 1995 si la ko tubaab bi jëlee yóbbu ko Gabon ci benn île bu naan Mayomba ñu téye ko fa ci lu tollu 7 ans ak 9 mois ñu doog a ñibbi Sénégal en 1902 yóbbu kooku ñu fi yóbboon Gabon moo tax tey màggal Touba di am màggal Touba bis la bi nga xam ne su ñëwee dañuy fàttaliku génn gi ñu génne woon Sëriñ Touba Sénégal ngir yóbbu ko Gabon ngir rek mu sori ay taalibeem yi nga xam ne nee nañ jàngal islaam bis boobu nag sëriñ bi bëgg na ñi màggalee ko ci ñaar yi mu jaam yàlla ak ay bernde màggal Touba nag mi ngi njëkk a am ci ay 1928 mooy année bi topp ci Sëriñ Touba ba muy wujjee boromam booba ba léegi chaque année rek day gën a yokk masha Allah 2011 màggal Touba dajale na toll ci 3 millions ci ay nit tey jii muy gën a yokk di dem lépp rek ngi liggéeyal Sëriñ Touba màggal ren nag ngi ñaan yàlla ñëpp dem ci jaamu ñëwaat ci jaamu te buñ demee ci jaamu yàlla profito ñaanal ñi fa tëdd màggal gi nag bàyyiwul kenn moo xam ngay murit tijaan layeen ñeseen xaadar bokk nga ci màggal gi ndax comme li ma la ko waxoon kilifa diini yi ñoo xeex ba lislaam ñëw Sénégal bi ñu may nekk ay jullit kon ku si mën a woote ci ñoom dañu wuyu ji ci respecté bësam ndax ñoom benn mission lañ bokk yor ko mu mission yonent bi ñu feex ba rek lislaam law ci àdduna bi yëpp kon nanu booloo partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rek lañuy dox